boo gisee ñu ne woon am nañu ay preuve am nañu ay audio am nañu ay vidéo am nañu lii am nañu laa sëriñ si bu ngeen waxulee àddina dana tax dana faj su ngeen waxulee àddina dana tukki bu ma li may yore su ma ko génnee am naa ay preuve am naa ay vidéo am naa lii am naa laa yow dañ laa siif waaw nu mu la siifee daa ñëw ne ma till ma ne këpp mu làmb wet gi daal di génne ñaari lawar weer daal di teg ma ko ne boo ne pip ma ne la tuy nga ne xontum dee noonu la ma def waaw léegi yow foo jëlee nag vidéo yi ak audio yi yow dañ laa bett rek ne la kërtim ni bukki bu jàpp bëy ngay wax ñu teg la ñaari lawar weer gent mu mbaa dee nga ne xiim waaw léegi diggante boobu foofu jëlee ay audio ak ay vidéo noo ko ak kan moo la ko doon filmeel ña nga am seeni audio ñi fi muy dara di wékk ak a tëji bunt moom da nga koo waxe da nga koo wane ñëpp dégg ko ci réew mi waaye boo amoon audio ay boo amoon audio ay boo amoon audio ay boo aji amoon audio waaye aji amut audio ndeysaan amut audio bu amoon audio dina ko génne waaw bu amoon vidéo dana ko génne waaye su génnee vidéo dootul doonati nag siif waaw préparé lay doon bu génnee vidéo du nekkati siif préparé lay doon kon siif bi naka naa yow kan da ngeen ko ànd préparé ko nga préparé ko ba noppi kon siifu la yow yaa ko sarme yaa ko jaare fii waaye moom siifu la xam naa ne ba mu ne am naa vidéo gars yi day kale sama nijaay ñoom xam nga sama nijaay Alaaji moom ku muus la sama ko ne papa bu ko fa am nga mu vidéo da kenn du ko ci kanam de ndax kon dañ naan yow da nga ko lal ak dëgg sarax yaa ko lal ak dëgg sarax te su boobaa li Ousmane wax ne ay complot day nekk dëgg gars yi daal di jékki-jékki rek seey comme boule de neige waxatuñu audio waxatuñu vidéo waaw loolu moom day na waa waaw boo waxee sama patron sax ne ko dama ëmb nangam te nga ëmb waaw dama ëmb kay wax na sama patron ne tey ñu laaj ko mu ne musu ma wax ne dama ëmb xalaas dañoo woote confrontation diggante ñaari nit ñi layoo ka fa yóbbu moroomam moom la ñuy laaj mooy wax ka fa yóbbu moroomam moom la ñuy laaj mooy wax ki nga xam ne moom lañ fa yóbbu moom benn wax dong la am bu ne wax na dëgg yoon dal ci kawam bu ne waxul dëgg dañ koy giñ loo mu jeex loolu nga xam ne boo ko jàngalee sàmm bu nga bu aw yetam ca àll ba muy sàmm boo ko xasee wax rek jaana amul diplôme amul dara atteb islam dafa yomb amul diplôme amul dara boo duggee nag ca biir buntu attee moom da cay leeral ñi ñuy giñloo ak ñiñ dul giñloo li nga xam ne dañ koy gi dana tax nit ñi ñu giñloo ko ak li nga xam ne lii du tax nit ñu giñloo ko yooyu moom du ma ci dugg ndax dafa day xóot ci yéen waaye li ma leen di leen daal mooy albayinatu lil mudda'i wal yaminu ala al mudda'a alayhi in ankara loolu la islam wax confrontation su amee ci atteb l'islam ki kalaame woon ne diwa ma def nangam ñay laaj ñëpp moom la ñuy laaj moom rek moo war a tontu ki nga xam ne kii moom la ñu ne yow lañ ne yaa def nangam lii moom buñ ko nee ndax lii mu wax dëgg la mu ne du dëgg wax ji day jeex xam nga nu wax ji jeexee su giñee rek ne waxul dëgg wax ji jeex ku ne dem sa yoon loolu yombul loolu kay yomb na waaye am na nag ci nag loo xam ne bu ko nit ñi dee bëgg di lang-langal jëmale ko ilaayi mu silsilat yi la am na lu ngeen ci jublu nag leneen waaw avocat moom day ñëw di wax lu ko neex ak lu ko neexul rek ndax dox fekkewul waaye islam daal ak a yomb àttee ci l'islam ak a yomb xam nga bu ñu waxee ne albayinatu lil mudda'i wal yaminu ala man ankara ba noppi dañ leen di leeral li nga xam ne def na ci giñ ak li nga xam ne deesu ci giñ xam nga ngiñ ak la aju ca moom ak ngiñ li nga xam ne
moom la lislaam tëral yoonal ko dafa nekk àq ci ki nga xam ne dafa weddi ne li ñu ma waxal defuma ko. loolu moo tax yeneen ci bi ne wal yaminu ala man ankara. nga xam ne ngiñ day jeexal day waral non-lieu ñi tubaab yi wax waaw ki ñu duudal bu weddee ne waxul dëgg te kay doralaate amuti preuve amuti seere indiwul dara buñ ko giñ loo mu giñ day dem yoonam. waaye nag ngiñ loolu ngay gis itam du tax ak jakay toppe di wax wàcc. li tax ñu ne du tax ak ja wàcc kay giñ bu dellu si waatoon ne wax dëgg yàlla damaa giñoon rek waaye moom wax dëgg kii li wax dëgg la su booba ak ja de reprendre waat ci kawam. waaye nag jaamu yàlla yi kenn du ci giñloo kenn. jaamu yàlla yi kenn du ci giñloo kenn ndax jaamu yàlla yi àqu yàlla te jaamu yàlla yi li mu doon àq yàlla moo tax moo xuduud yi nga xam ne ñooy xaddu sina ak yu demee noonu ñoo niroo. maanaam mel ni tey ak réewum islam nga xam ne dañ fay laaj asaka yi di ko dajale am kuñ ne joxe nga asaka mu ne waaw joxe na asaka waaw même bu fekkente ni gars yi gëmuñu li mu wax itam ci joxe na asakaam jooju lay yem waaye kenn du ko giñloo. kafaara ku mu war ñu laaj la ko nga ne kafaara naa itam kenn du la giñloo. nisër ku ko def itam ñu dina laaj ndax nisër nga am déet kenn du la giñloo. maanaam buñ ko laajee mu ne joxe naa sama asaka wala kafaara gi ma doon war kafaara naa wala mu ne nisër bi ma nisëroon def naa ko kenn du ko ca tegal giñ ko déedéet. jaamu yàlla yi nit ki yi war nit ki su taxawee ne def naa ko kenn du ko giñloo ndax loolu digganteem ak yàlla la. xuduud yi nga xam ne mooy xaddi yàlla yi tamit deesu ci giñloo kenn ndax li tax deesu ci giñloo kenn dañ ko war a nëbbu waaye waree si ko tasaare. xuduud yooyu mooy lan? mel ni njaaloo mel ni sàcc mel ni naan sàngara ak muhaaraba ak yu demee noonu yooyu buñ ko dee topp nit kenn du ko bu ca ndaje ma di ko giñloo ndax daa bokk ci ñoo rek suturaal. loolu nag moo di nit ñi di ko wax ne da ngaa njaaloo mu ne njaaluwuma kenn du ko giñloo ndax dañ ko war a suturaal. foofu it boo fi xoolee diw siif na ma mu ne siifuma la yaa ma siifuma la waxul dëgg. yow mii ñu siif ndax man ngaa am preuve buy wane ne dañ laa siif? waaw mën naa koo am kay. foo koy wute ji? damay dem ca docteur ba mu passé visite ma nga dem ca docteur ba ñu passé visite la ne yow mii kenn siifu la boobu preuve dajeeku na. léegi mu des ba tey ndax mën ngaa am beneen kër? waaw commandant gendarmerie xam na ne dañ maa siif ñu ne kon lañ dem seeti PV ba ñu dem commandant waxul dëgg waxuma ko loolu lii dama wax lii naa ko tontu waaye li mu wax bokkut ak li am. boobu pëj dajeeku na. waaye yow fan la siif am nay seere? waaw boobu ko seere ka fa dëkk borom kër ga moo ko seere ñu ma borom kër gi waxul dëgg fii kenn siifu kenn man fekk ko moom fu ñuy siife nit boobu pëj dajeeku na.
te loolu lépp Sénégal dund nañ ko fii ab commandant gendarmerie la xaw ma capitaine u gendarmerie wàccee nañ ko fii ci PV bu mu bind ñu daal di bëti PV ba def ko beneen façon mu daal di ne dool bokkut ak li am loola indil na ko problème ab docteur bind na fi ab seede ci set nit kuñ ne dañ ko siif wax ne loolu amut siifee su ko ñu di ko créer di problème ba fi mu nekk nii nit ñaa ngi wax ne ñu koy créer ay problème boobu pëj tamit dajeeku na boobu pëj dajeeku na ba léegi mbir mi daal a ngoogu daal man moom damaa ragal ay liif damaa ragal kaso waaw damaa ragal ay liif damaa ragal kaso waaw kaso moom waxuma ci daa te ay liif laa gën a ragal nag ci àddina waaw man bu ma nekkoon ci dëgg te nekkoo ci sax boo yëkkateeg liif ma ne la maa fen yaa wax dëgg waaw maa fen yaa wax dëgg ndax moom mucc ndax man damaa ragal ay liif damaa ragal kaso ragaluma dee nag waaye su ma sañoon mooy dund ba saa dund jot ma dee waaye kenn du ma kutt kenn du ma moqal ci waaw moom yàlla teg ñu si jub yàlla teg ñu ci sellal alhamdulilah si namb wala yusa bi salim léegi nag mbirum coow li nga xam ne dafa am gan gu ma doon woo léegi li nga xam ne mooy coow li ci réew mi di wiir ndax man damaa waxoon ne dootuma ci wax ndax mboolem lii am na fi maanaam ki ñuy tuumaal na yaa def ki koy tuumaal mas na koo wax ne léegi sax waxatuñu ndax yaa ma ko def wala defoo ma ko waaye kaay rek nga waat ne mësuñu ko def yaa ngi dégg kaay rek nga waat ne mësuñu ko def xam nga waxatuma ne yaa ma ko def waaye dama bëgg nga jàpp ba sell ñëw dóor ci kaamil ne mësuñu ko def waaw xam nga léegi kon loolu wane li muy wane rek mooy ku jigéen ki moom saxal ne saxal ne ku góor ki def na ko rek moom moo ko intéressé waaye leneen intéressé wu ko ndax dañ ko siifoo ndax siifuñu ko loolu lépp intéressé wu ko moom li ko intéressé rek mooy na daal sax ne ku góor kii def na lii maanaam loolu daal moom dafa mel ni ki moom lañ ko sant ne ko daal na sax rek ne ku góor kii def na lii ndax li lay xamal ne na sax ne ku góor kii def na lii rek lañ ko sant mooy dafa wax ñaari wax bu njëkk bi mooy da nga maa forcé siif ma ba yàgg mu ne waxati moo affaire sax siif nga ma am siifuloo ma ndax mosunoo rek waaw da nga koy waat benn du moom moo sañ a waat loo kamuy duudal ne yaa ma def nagam waaw du moom moo ko sañ a waat loo waaye moom li mu sañ mooy dem ci buur laaj koy seere mënu koo indi mu woo kamuy tuumaal su fekkente ni woo na kamuy tuumaal ne ko lii la diw du tuumaal ne yaa ko def ndax dëgg la mu ne waxul dëgg waaw amuti seere moom bu amuti seere attekat bi sax du ci moom mooy attekat bi sañu koo waatloo de déedéet sañu koo waatloo moo tax keroog bi xale bu jigéen bi di wax ca daaw dama ne waaw xanaa kii dafa wax ak ko jàng sharia wala naka la demee waaye moom dafa teel a waatlu balaa waatlu kay day dem ba ca attekat ba indiloo ko ay preuve mënu koo am ñu laaj ko ay seere mënut a indi ay seere ñu wookee laaj ko ne ko ndax kii di wax dëgg la mu weddi ko su ko weddee ne du dëgg te moom mi kalaame néewut na ko waat itam procureur suñ sa waatloo ki ñu koy duural déedéet waaye nag su fekkee ni moom mi kalaame ji indiwul li seere kii ñëw na weddi ko ne waxul dëgg moom mu risqué ne kon nag yow mi may atte na ko waat moom mi kalaame ji mooy wax ne na ko waat waaw moo tax keroog bi mu ko nee kaay waat dama ne waaw kii dafa jàng diine wala daa am ñu ko koy xelal ñàkkul ne daa am ñu ko koy xelal waaye nag foofa du woon waatukaay ba mooy tey mooy démb ca confrontation ba
foofa moom su fekkoonte ni xamoon nañu atte bi l'islam di atte coow la du bëri aajuwul sax kii di ñëw di indi ay avocat yu koy jàppale naan ko kaay ma lay ne daal dañ laa bëgg a jaay doole ndax loolu amul ci l'islam waaw yaa ko def defuma ko waxut dëgg moo ko def waxut dëgg defuma ko loolu soo koy boo ci buur lu buur di wax yow mi nga xam ne yaa ne moo ko def est-ce que am nga seere yi wane ne kii moo ko def aw ma ko waaw est-ce que am nga ay mandarga yi wane ne kii moo ko def aw ma ko waaw léegi kon ne kii watte dem yoonam yusufa ba ko ndaw sa bëggee siif yusufa ne ko maasallah innahu rabbi ahsana maswaaya ba wax ja jeex ndaw sa ne ko far foos di nga bëgg dañu ma bëgg diñ ko def mu ndaw di génn mu jàpp ca baata mbubu ba ne taaree ca digg ca baat ba ba ca digg la mu def ab xoteeku preuve ngoogu xam nga preuve ngoogu léegi bi ndajeeg jëkkëri ndaw si ci bunt bi ndaw si daf koo tàcc ne ko ku bëggul dara nag ci àddina lu may siif sa jabar loolu xanaa kay ñu tëj ko ca kaso bi mbaa ñu mbugal ko métti xoolal moom ndaw si moom atte na te lu CCP da tax atte na te lu CCP mooy nee na jëkkër ji ku bëgg ci sa waa kër def lu ñaaw ne def leen di siif dara waruñu ko def lu dul xanaa ñu tëj ko ci kaso bi mbaa ñu mbugal ko metti xam nga léegi bu fekkee yow da ngay taqal nit ki te ci biir taqal gi yow li ñu ci jublu mooy nañ ko tëj ci kaso bi mbaa nañu yàq ab deram ba lam bëggoon du ko am nañ fexe ba taqal ko nit ñi nañ fexe ba deram yàqu nit ñi génn ci moom loolu mooy lan jabari feew na waxoon rek nga atteel boppam ku bëgg a gis sa jabar noo koy def tëj mbaa duma mbaa mbugal ku metti te yow mi nga xam ne yow la ñu tooñ da ngaa war a mën a indi ay preuve yi wane na lañ laa tooñ waaye nag mënoo ut atte bu ñuy atte kana tooñ waaye attekat bi mooy ci taxaw atte la atte ci yoon léegi nag ba loolu la amee am na ca biir mbooloo ma ca biir palais ba koo xam ne mooy bukk néega buur ba daan ànd ak moom bukk néega buur ba da ko ne man de Yusufa mi xaw ma ci moom lu ñaaw waaye lenn nañ ut preuve mu ne ko preuve bi lu muy doon mu ne ko si Yusufa mbubb mi ko tekkoo ci kanam mu gën ci kanam gi matt ko wokk ko nga xam ne moo ko doon jiim a wax su fekkee ni nag Yusufa mbubb mi dafa ko teg ko ci ginnaaw ñu xam ne da doon daw di génn nguur si ndaw si di ko jàpp muy të di xëccu mbubb ma ko tegu ñu seen mbubb ma ko tekkoo ca ginnaaw preuve ngoog xam nga preuve ngoog preuve mi ngi noonu ñu preuve amee ci Yusufa wax ja jeex na ndax Yusufa dañ koo nuraloon ne yow yaay ki nga xam ne yaa doon siifaate Yusufa lañ ko wax ñu laaj ndaw si preuve mënta indi preuve bu weesu moom kay kuy jima si sa jabar en tant que buur tëj rek mbaa mbugal gu metti waaye moom mënta indi benn preuve Yusufa indi na preuve bi Yusufa indi preuve dañoo ci Yusufa ginnaaw bi nag tëjaat nañ ko mais tëjub dooley buur lañ ko tëj mu mel ni ko Ousmane Sonko mi ngi bëgg a nekk Yusufa ndax fi nekk nii moom indi nay preuve yi indi mooy nee na waxul dëgg weddi na laaj nañ kële preuve mënu ko indi fu mu daw jëm dina jàpp moom a am preuve ñu ne ko fii si preuve néew fi hôpital dem nañ fa preuve néew fa amul dégg nga dem nañ ci commandant ko gendarmerie preuve amu fa dégg nga dem nañ ci xel jaay borom kër ga preuve amu fa yaa ngi dégg dem nañ ci ka ko jëkkoon di liggéeyloo te mu doon ko wax naan damaa ëmb itam preuve amu fa mboolem ñi wax ci mbir mi te xamoon ci dara ñëpp dañoo xañ ndaw si preuve bi ñu xañee ndaw si preuve nag lañ jox waa ji preuve ndax ñàkk preuve ndaw si mooy preuve waa ji kon affaire bi war naa mën a jeex nag waaye nag ba tey rek continuer leen ñun da jàng nuy tubaab islam la ñuy jàng waaye xam nañ ne bu doon ñoo koy atte moom xanaa kay xasful mu'minaat ak muslimaat ak mu'minaat dañ doon wax moo fay des xam naa ne moom bu boobaa moom lii si tëj aji de waaye des na ko duma juróom ñetti fukki yar ndax dafa dural nit ak mooy yàlla goo xam ne andiwul preuve waaye nag moom la ne moom lañ ko def mu bëgg a saxal nag ne yaa ma ko def
waaw yaa ma ko def waaw loolu daal mu ngi noonu daal atteeb ñoo ñaan ña ca des waaw waaye li ñu tuur daal mooy lii ma gis daal wax dëgg yàlla mënoon nañ koo jeexal nag rek mu jeex Baye Ousmane bu ko defee yow nga baalaate rek ndax boo baalaate wi itam gars yi duñ jóg ci di wuti ay pexe nga baalaate rek bu ko defee jàmm la ñooy ñu dellu ci jàmm ak salaam nga continuer sa politique bu fekkee ni nag dañoo bëgg freiner sa yoonu politique moom ñu xam ne daf ba tey rek nag ba fi raw na amee preuve ci ne mu Youssoufa tooñuti tëj ni ko juróom-ñaari at waaw ba fi raw na demee ba xam ne Youssoufa am na preuve ci ne li ma dural defuma ko itam terewul tëj na ko juróom-ñaari at ak gouvernement Sénégal yi mu ngoog ak ci lu justice bu ngeen demee ba mu leen a am preuve bu ngeen jàppee Ousmane rek ngeen doon fi raw ne mu doon Youssoufa noonu lañ ko mën a tekkee di parce que diine la ñu jàng ngeen doon fi raw na mu doon Youssoufa waaye nag kon du niroo de du niroo ndax fi raw na moomee daa nekkoon yàlla y gabon ku wax mu rey la te kenn du ne njëqi fii nu toll nag ku bëgg a jaay nit doole def kon na fi raw na defoon Youssoufa am preuve yu ko setal ba noppi mu tëj ko moom doo tëj Youssoufa donc da nga ko tëjaale ak ñu bari bàyyi leen affaire yi mu jeex nu ñaanalante ñu seeti yeneen i pexe waaw ginnaaw wi war doxut moom nan ko ñun ci suuf te seeti wi neen buñ ko newul ñun ci suuf it coow doomu lay indi te du sotti yan yàlla teg nu ci jub yan yàlla teg nu ci sellal boo delloo ci histoire ci lii nit bi daan attee bu fekkente ni nit ki dafa def ak mooy yàlla ci lu dul siif waaw comme ni ndaw si waxoon ne léegi waxatuma waxu siif ak ñàkk siif waxal rek ndax maa ngi mosuñu ko def loolu ci lislaam d'accorduñ ci atte boobu ndax islam li muy atte bu nit ki ñëwee ne dama njaaloo yénit bi nit wax na ko mu ne ko yée yow da ngaa juum fóonoo rek yemoo ci fóon mu ne déedéet dama njaaloo mu ne ko tega settantal xam naa da nga koo xool bu ëpp rek tàgg sago mu ne ko déedéet dama njaaloo jaawle wu ma li ma def maa ko def xam nga kon mbir ci bi ko doon bëgg a moyele waaye dafa ko àtte moom directement mais laaju ko kan nga doon njaalool te amul droit ci wax ko kooka moo mën a ñëw ne man def naa ko kon nit ki soo ko ne dag maa siif ba mujj nga ne ko léegi sax waxatuma siif ndax ma si ñëw ànd ak yow léegi waxatuma siif ay man bu doon maa di ab siif ndaw mu gaaw a jeex damaa siif waxatuma siif damaa siif waaw mu ngi nii moo ma siif léegi sax waxatuma siif waaw looy wax na ma giñal rek ndax mos ñoo àndam déet xam nga yow kon saxal nga ne yow njaaloo gi moom yow reconnaître nga ne def nga ko yow personnellement te taxut nag yàlla teg ko moom ndax reconnaître gul ko yow mii nag ñëw di reconnaître sa bopp ak njaaloo ci sa bopp yow manees na laa teg yoon wi waaye moom mooy reconnaîtreul ak njaaloo kenn du ko teg yoon wi te amoo droit ne yaag moom da ngeen ko def jigéen sañ te ëmb ñu jàpp ko ne ko da ngaa njaaloo ba ëmb ku la ëmbal mu ne diw loolu islam da koy tere ndax mooy yàlla gu demee ci wàllu haddu boroom a koy nangul boppam mbaa ñeenti seere gis ko waaye bu dul loolu du sotti ñaareel ba itam mbir mi daal ngoogu daal mbir mi daal kenn mënu ko lijjanti daal lu lëj le daal loo xam ne daal ngoogu daal yàlla jàppale ñu daal kenn mënu ko lijjanti waaw yal na yàlla jàppale ñu kenn mënu ko lijjanti yal na yàlla jàppale ñu kenn mënu ko lijjanti